jërë ngeen jëf taal bu tëët ak wet gu ne la ñu ko yuppee lu ni mel daanaka moo sabab laaj bi xëy sampe ci xët mu njëkk anki dine kay coronavirus ji ak ni muy lawee ci dëkk bi bakkan yu bari yi mu fiy jël tax journal bi di laaj ndax deesu tëj Ndakaaru confiné ko am ay kàngam di expert ci wàllu yu ko xamal ne confiné capital bi rek mooy li ñu mën a may jàmm ci wopp si fii ci Ndakaaru beneenub scientifique bu jigéen dolli leen ci ne dafa neexut a dégg rek waaye mooy li war a am fu lay tëj Ndakaaru comme gis nañu ne fi la feebar bi gën a wulee ñaay rawatina ci jamono ji nga xam ne ñoo ngi jëm ci màggalu Touba directeur de la prévention di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye journal enquête nañu doonte dàqul xalaat bu ni mel waaye nee na bala ñuy delluwaat ci confinement nañu ko càmbar biir ak biti source soo mel ne ko naan ko lu ñu ci càmbar amu ci wopp saa ngi wàccuñu tey la feebar bi gën a rakkaaju ci Sénégal bilan démb bi wane na ko ak ñetti nit yu fi ñàkkaat seen bakkan juróom fukki kaa garaw ak juróom fi ñu toll ak jàngoroy coronavirus yi ci Ndakaaru professeur Massamba Diouf mi ngi ñuy wax ci Vox Populi ne lu ñu ci dolli rek yegg ci pic ba baa ñu romb ko sax nee nay tiitaangeeg jaaxleeg njàqare gi ñenn ñi am ci màggalu Tuubaa gi ci jamonoy coronavirus gi mën naa bañ a demee noonu li ñu war a fexe rek mooy li ñu ragal di corona bi ñu seet nu ñu ci mën a jaare ak nu ñu ci mën a doxalee ba mu doon jëriñ ci askan wi fexe ba mu doon aw yoon woo xam ne dinañ ci mën a jaare informer nit ñi sensibiliser leen communiquer ak ñoom ci feebar bi di coronavirus l'observateur ne nañu yàq na ba yàqal way bëggante yi am na benn waay bu koy dëggal ci journal bi di leen wax ne ki muy bëgganteel ab tubaab la bu nekk France frontière yi ñu tëj ndax coronavirus bi tax na mënatuñoo gisee ba ci bàyyante la ñu jëm keneen ku ñu naan Khady Diouf di restauratrice mi ngi jooytu ci l'observateur di leen xamal ne jëkkëram am na lu toll ci juróom-ñaar fukket ak ñaar maanaam 72 ans ba mu delloo France ba suñ jonn yàlla tey ñëwaatul ma nga toog France bàyyi ko fii ci réew mi mu nekk ciy jafe-jafe te lépp nag li ko waral mooy coronavirus bi corona dil journal La Tribune moo ko bind ci xët bu njëkk mbas mi la ñuy wax ne mi ngi defar affaire yu yenn politiciens yu nekk ci réew mi ne coronavirus bi tax nag ñu tuxal élection locale yi te ba léegi kenn tane wula ci élection gox-goxaat yooyee kañ lay doon ci réew mi amul kenn ku la mën a wax ne tey lay doon ba suba ci àllarba ji la Sénégal ne nañu ci la ñuy tegaat jéego yu njëkk ngir war a dooraat dialogue politique bi ñi ko séq ñëpp convoqué nañu leen suba ci yor-yor gi ca Sénat ngir ñu war a waxtaane ana ci yenn anam la ñuy wéyali dialogue politique bi ginnaaw ba ñu ko dakkalee ndax coronavirus bi dem nañu léegi ba xam xel ne loo xamul kañ lay jeex neexut a xaar moo waral ñu bëgg a seet nan la ñuy def ba delluwaat ci dialogue politique bi ku jéeg politique gi ci réew mi li ñuy sàkku ngir élection locale yi am ca date ba ñu ko jàpp la Sénégal xëy nañu ko yeggee l'observateur xëy ñu yeggee ab laaj ci Famara Ibrahima Sagna mi ñu tànn ngir mu doxal dialogue national bi li mu bëgg a xam moo di ndax Famara Ibrahima Sagna légalati na ne ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru décembre 2019 ci la ñu ko installé woon moo ko équipe am mayoon leen ñetti weer ngir ñu war a liggéey ba defub rapport jébbal ko président de la république boobaak léegi romb na ñetti weer daanaka def na juróomi weer ak lu tekk est-ce que lu mu ci tegati rek moom Famara Ibrahima Sagna dina walaabal journal bi teg ci waxtaan ci ak Ngouda Falkane di kuy jàngale ak di gëstu ci wàllu droit li mu leen ci xamal moo di comité pilotage dialogue national bi bu dee ci wàllu yoon rek ak légalam taq na suuf kuy naaw say oom di diree ko naroo sore grand parti di parti politique bi Alaaji Malick Gakou jiite Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ñoo ngi doon màggal seen juróomi at Sud gis ne grand parti la bopp Alaaji Malick Gakou mi ko jiite parrainage bi moo tax ay laafam teel a damm ñu damm dëngalu dem ci Le Quotidien Alassane Diallo directeur général bu ICS industrie chimique du Sénégal la xëy di waxtaanal ca la xew ca Tóobeen mu di suuf sañu fa dagg jox ko waa ICS ci askanu Tóobeen wi ne du ca dal Alassane Robert Diallo ne suuf soosee waral coow li tollu ci juróom-benn hectare industrie chimique du Sénégal di ICS moo ko moom état bu Sénégal moo ko joxoon atum 2008 Alassane ne li gaañi bëgg duñu ko def xel xalaatul ñu naan ñoo ngi ciy négocier cas par cas cambriolage gi amoon ci allée Centenaire di benn butigu chinois bu fay sàmba buy songoon ak seeni ngànnaay ba yóbbu woon fa 76 millions l'observateur xëy nañu ci wax lu doy waar ñi defoon loolee juróom-benn lañu waa DIC di division investigation criminelle jàpp nañu ñeent ña ca ña ñu jàpp am na ci benn journaliste bu ñu naan Mamadou Baxaw Thiam am ca ku ñu naan Alioune Diagne di frère ci ancien ministre de la République keneen ku tudd Mohamed Gassama di policier bu ñu dàq ak beneen waay bu tudd Cheikh Tall ñoom ñépp l'observateur nee nañu ñoo nga ca loxoy yoon nañu yëri xët mu njëkk Source A mbiri Saliou Ndiaye bokk na ca yi mu xëyee Saliou Ndiaye mooy xale juróom-ñaari at bi ñu ne baayam bi ko jur moo ko dóor ba mu faatu baay ba ñu ne àndul ak xelam li xew ak ni mu xewe journal Source A nañu moo di ca bés ba baay ba dafa jël doom ji sang ko ba mu set solol ko yëre yu set ci la jëlee cour teg xale bi tiim ko la ca topp mi ngi ci page 5 bu journal Source A